asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amal contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam tey ne sëñ bi kii da doon laaj lan mooy dindi estomac tamit ñu bëggoon nga ñëwoon ñu ci njëriñu Omar ibn Xaysun Omarul Xaysun Omarul Xaysun waaw Omarul Xaysun nag mooy nomba ubbeeku gu mag waaw nit ñi léegi xam nañ ko ndax ñu baree bari léegi ci kër gi mën naa ne seen lépp bu baaxee gannaaw yàlla nomb googu ñu am la moom nag ma ngi dox si wàllum wërsëg ak sens ak lépp loo xam ne nit ki ma ngi koy wut bëgg mu gaaw cee jot mu jot ci tey nag dinaa maye yoo xam ne baax na lool ci estomac waaye nag dinaa leen mosal dala ci ubbeeku ndax nit ñi ma wàllum alal da leen a amal solo loolu sax bu baax a baax dégg kon na nit ñi di góorgóorlu bu baax si seen i àdduna dégg ndaxte yooyu dafa bokk ci yi nga xam ni képp koo xam ne suñ borom dogal na nga ciy góorgóorlu yàlla dana la may ubbeeku gubbee te say mbiri àdduna la koy yombal ak la koy doxal dana yomb lool kon nag doomi aadama yi war na di sàkku saa su nekk day ubbi buntu wërsëgam te yëkkati darajaam te yokk ko ay amamam ak ay man-manam ndaxte boo amee ba noppi boo lay woo ci man-man du sotti dégg nga ndax boo amee alal joo mën a jëndee iPhone gisoo ku la jaay iPhone doo mën a am la nga bëgg te boobaa alal ji du laa jariñ dara ndax alal moom garanti képp la ay këyit yu banque ba liggéey garanti la ko ne la lii de saa boo ko joxee nit bëgg ci moom lu doy nangam nan la ci jox nangam kon loolee nag sens da ciy baax lool Abdourahman ibnu Awf nag foofu lay ñëwee nag intervenir def intervention dégg nga fa lay ñëw def intervention dégg nga bu fekkee Omarul Xaysun nag moom ma ngi dox si wàllum bayre ku la gis bëgg la sopp la dégg nga topp la moom la ko mag ñi di waaw sopp la topp la moom nag njëriñam dafa bari moom ña ngi koy joxe 325 000 mooy Omarul Xaysun bu fekkee Abdourahman ibnu Awf di dox ci wàllum sens moom ña ngi koy joxe 140 000 tey nag wàllum estomac garab gi ñu ngi koy joxe 35 000 sachet am na yu tegu woon foofu dégg nga dañ ko waroon a indi sax ñu wane ci benn sachet waaye léegi sachet yi ñëpp xam nañ dégg nga moom boo koy jëfandikoo bu fekkee estomac bi dafa doon jàpp dënn bi di ko metti lool wala di jam ci biir bi daf koy faj ba mu wér bu fekkee da ngay seetlu sa ginnaaw gi fii ci wetu omoplate bi muy diggante colonne vertébrale bi ak omoplate bi dafa mel ni dafa am lu fa jamu mel ni xeer jaru ngay laal garab tubaab bii garabu olof la moo ci gën a gaaw te da koy faj mu wér pelek dégg nga moom doon na loo xam ne képp ku ko ci jëfandikoo xam nga garab gee daf calmant la yàggul da nga koy jëfandikoo après nga jëlaat ko te la nga boo calculer la nga nar a jënd ordonnance jëndaat ordonnance nga jëloon benn yoon garabu wolof nga faj ko ndax médecine moderne ak médecine traditionnelle ñoom ñaar benn mënul dem te bàyyi morom la ni ngay amee ay xaritu docteur noonu la ñoom it di amee ay xarit yi leen di ñaanal dégg bu baax a baax te ñoom da nga ci gis koo xam ne da ngeen ci waxtaan mu ne man garab sàngam bi ma joxoon baax na trop dégg nga te médecin la ngay xam ne liggéey bi soxor amu ci man mii bu ma toogoon yëg sama yaram lu médecin mën a faj du ma ci hésité de damay dem si médecin yi ma faju ko ba wér kon loolee yàlla daf koo def si diggante médecine yi médecine traditionnelle ak médecine moderne kon loolu na ci nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax a baax dégg te nit ki tey bu suñu borom dogalee estomac dal ko léeg-léeg ngay gis koo xam ne day dem bay seetlu loxo bi di nagam wala muy seetlu tànk bi di nagam dégg nga fekk dafay xëcc sidditu biir bi looloo waral muy jàpp nag sidditu kaw gi ndax mbàq dafa bëri siddit dégg nga estomac bi boobaa da koy sonal bu fekkee ulcère gastrique mooy ki nga xam ne day lekk su tëddee lekk bi mel ni luy génnaat dégg nga ba noppi nag di ko sonal lool mu koy coroxaat dégg nga bay jaar fi nga xam ne fa la doon noyyee di sonn lool kooku ulcère gastrique moo koy def moom garab gi da koy faj ba mu wér garab gi na nga koy joxe 35 000 lépp luy estomac lay faj bu fekkee nag ki nga xam ne tey bu yéegul escalier yi di appat wala mu dox lu ndaw di appat estomac la moo koy def dégg nga garab gi doonte sax estomac képp jàppul nit ki dafa am biiru woggu daf koy dindi ba mu set lépp loo xam ne nekk na ci biiru doomi aadama mag ngi nee nañ feebaru ndee la ñu faj ci biir bu fekkee biir bi dañ cey defoon liggéey ba liggéey bee ko doon sol daf koy toj ba mu dañ ba set wecc dégg ak mbooleem seen nag te nag sifa atum kulli daahin la wax de sifa at ñaan gi dee golima sifa atum kulli daahin la ko mag ñi tuddee mbooleem feebar yi xam nga mag ñi moom dañ ko daan jël booleeg ndox rek naan mbaa boole di lem di ko jëfandikoo ñun nag mag ñi tey ni mu ko jëlee jox ñu ñaan yi noonu lañ jëlee boole ko sunguf yi nga xam ne mag ñi si lañ daan faj ulcère di ko jox nit ki mu koy jëfandikoo waaye da koy faj ba mu wér pelek teqali ko nit ki waaw moo tax estomac man du ma ne maa ci man waaye sañ naa ko
sañ naa ko wax de dëgg la. waaw damaa bëggut bàkku rek dégg nga waaw ndaxte yëkkati sa loxo yàlla nañ ci yàlla musal teel a bàkk sa bopp gënu dégg nga waaw dégg nga te nit moom ku yor du sëqat dëgg la. waaw waaye liñ ci xam bari na nit fu mu yàq alalam de mënoon naa agsi suñu 35 millions yomb na yàlla nga jënd ko sachet te boo wootee dafa am benn code boo xam ne dama leen koy jox boo wootee boo jotee jigéen ñi ñaar ñu jigéen ñi ngeen di jot ku lu ñu wax maa ko wax numéro yi mooy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 89 maa leen may loolu dégg nga loolu yomb na nga woote jël sa garab ci surtout rek soo agsee kuddu bu mag ngay jël tibb baxal ci 1 litre di naan boo dékkee boo añee boo reeree da ngay wér pele ci faa xatat garab gi nag 30 000 la déparé woon muy estomac bi léegi dafa àgg ci 35 000 ndax léegi garab yi ñu composé dañoo commencé di raar dégg nga du man kase maa koy soxla man ak samay morom ñoo koy jëlandoo foofu ñenn ñi nag yeneen yoon lañ ci faj ndax garab boobu li muy faj ci biir même règle douloureuse muy règle yi métti ki koy faral di am bu koy jëfandikoo da koy dem ba faj ko ba mu wér mauvaise haleine boo xam ne dafa chronique boo koy jëfandikoo day dem ba faj xam nga ni mauvaise haleine estomac la estomac moo koy def bu foo fekk borom estomac bu bon mauvaise haleine mën na koo yomb buy négliger garabu estomac rek mauvaise haleine da koy dal dégg nga waaw mooy mal digestion boobu mooy indi mauvaise haleine colopathie estomac la mooy dem ba jur colopathie moo tax tey ngay faj waxuma nag benn feebar la déedéet waaye dafa mel ni nga ne mag ak rak ndax baax bu du reesal colopathie dafa yomb dégg nga nit ñi moom Sénégal dañoo gaaw détourné wax da nga naan lii la ñu def fet déedéet estomac bi dama laa bëgg a wax ni li muy def conséquence ci biir bi dafa bari te nit ki bu biiram di daw déggoo mag ñi naan ku sa biir di daw nga dund téeméer at dégg nga mag ñi dañ koy wax waaw léeg-léeg nga dégg mag ñi sax naan borom biir buy daw foo ko fekk du dee waaw waxuñ du dee nit mënoo doon immortel loolu amul fenn immortel mooy ku yàlla bind du dee yàlla moom rek moo dul fi jeex waaye lépp ay jeex dégg nga jinne mi gën a dëgër bopp dafay dee dégg nga kon boobu bu ko mag ñi di wax mooy garab yi nga xam ne booy raxas nit ki sa biir di woyof tawat juy rayee ci sa ndaw wala sa organe da duñ gaaw a primé duñ gaaw a màggat dégg nga tey ji yow bu fekkee da nga am oto bi ngay vider moteur bi di ci def huile bu bees oto bi moteur bi du gaaw màggat dégg nga bu fekkee nag huile bu bees huile ba nga ko jëndee woon ba tey moo ci nekk ngay daw ak moom juróomi at màggat mën na koo yomb oto bi donte da ngaa peinture kaw gi donte dañ koo raxas ba mu set donte waaye màggat da cay yomb ndax lan moo waral loolu mooy la nga xam ne mooy fonctionnel oto bi moo dem ba jeex bu fekkee estomac mag ñi daan nañ jël xasu soon mbaareenu soon ñu koy baxal di ci boole tuuti nem-nem di ko naan boo amee nem-nem ak cox nga boolee leen nga ci jël kuddu bu mag di ko baxal ci 1 litre di ci naan boo ndékkee boo wàññee boo seede yàlla estomac day wàññeeku ci yow te nga moytu yu forox yi baax a baax a baax baax dégg waaw loolu na ko ñëpp di jëfandikoo beneen bi ci topp muy estomac gis nga géex yim lay def gis nga doonte wér na géex yooyu dana des dégg nga da ngay sentir ni géex yi ngay amee am na lu des ndax ñun dañoo bëgg lu forox bëgg lu weex te léegi luñ la jox def ci diw ba mu saf-saf dégg nga diw bi day saf nangam ak nangam waaye da lay def yi géex boobaa nag boo jëlee garabu estomac bi benn kuddu rek def ko mun ngaa toog at mi soxlaatoo garab dégg di ko jëfandikoo dégg te bu yàggee ci yow mën na dem ba di la def mauvaise haleine na ko nit ñi di bàyyi xel bu baax a baax a baax kon estomac mauvaise haleine estomac moo ci gaaw di ko joxe kon ñi am estomac nañuy ragal mun na leen a jox mauvaise haleine kon nañ ci gaaw jug beneen bi ci topp nag muy nomba yi bu nekkee omarul xaysu moom du doon nomba téere bu ndaw la da nga koy takk waaye du ma ko jox n'importe qui ndax léeg-léeg nga jox ko gone yow mi koy bind rek dèjà da ngay sentir yu doy waat ci sa jëmm léeg-léeg nga jox ko gone mu doon ku sàggan baaxu dégg nga sàggan baaxu bu fekkee Abdourahman ibnu Awf ñëpp ko mën a am ndax ci ubbeeku lay dox waaye damay ñaan yàlla ñi koy am du ñu doon ñoo xam ne bu ñu amee beew ndax foo jaar danga am dégg nga moom ma ngi dox si wàllum ubbeeku wërsëg ak yokkutee ci daraja dégg nga te lépp looy song incha allahu taala yàlla dana la ko jàppale incha allah gàllaaju ubbeeku nag balaa nga ko ut da ngay raxas sa yaram ci wàllum cat ak rab ba noppi moo waral nit ki tey bu ko bëggee dañ naan ko na nga jël ñetti ndabu sangar wala lu ni mel yaram bi neex nga mën koo am
kon yàlla na yàlla barkeel bagage yaa ngi noonu boo leen wootee boo leen jotee koo leen jot ci numéro yi ñaar yi ma wax koo leen ci jot la mu wax maa ko wax yàlla na yàlla taxaw jërëjëf ma jërëjëf sëñ bi waa kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi loolu la ñu sëriñ bi indi loon tey ñaa xam-xam di ko yàlla may ci wàllub ñaan ak pajub cosaan lu ci mel ni hémorroïde asthme néew kattan hépatite A B ba C cancer diabète ndoxum siti insuffisance rénale olof daan ko xeeru roño xol buy metti ak yeneen ñu ne waaw sëriñ Aliou ñaa xam-xam bi lée fan mooy adresse am xanaa golf cité Aliou Sow ñu ne lan mooy numéro téléphone am 78 287 25 44 wala 77 853 67 95